asalaamaaleykum wa rahmatullah Cheikh Massamba Touré maa ngi lay nuyu di la ziar bokk yëpp ci weeru tedd wi ñu dugg di ñaan suñ borom màggal gi suñ borom fekk def ñu fekkee ko jàmm te buñ ko fekkee tal ko te buñ ko talee ñu màggal kon ni ko borom màggal gi digle woon ñu santale ko suñ borom ci xéewal yi ko suñ borom defal te jullit yëpp bokk ci àdduna bi yëpp mën cee jariñu kon yàlla nañ ci suñ borom defal tawfeex jooju barke borom Tuubaa barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sëriñam ba ñu ngi leen nuyu di leen ziar baax a baax nuyu sëñ Massamba ma fekk ci bunt bi di koy jox nuyoo bi mu jàllaleel ma ko ci bokk yëpp di ñaanal ñëpp tawfeex ak mucc barke borom Touba. sëñ Massamba sa taarif gi de neex na lool xam naa fan yii nag damaa xawoon a jàpp te tàngoor bi xam naa daf maa xawoon a jàpp moo tax ma xawoon a kii daal def fi lappe xam naa ne toog rek tëju déw nag bi ngi may kii dafa fekkoon ma nekkoon ci yoon maa ngi lay ziar baax a baax waaw ñu ngi lay sant bu baax di la ñaanal jàmm ak tawfeex mucc ak mucc la ci liggéey bu am solo bii ngay liggéey ci histoire ci taarix ak xam-xam rek en général kon yàlla na ko suñ borom fay la ci gën gi fay nga ciy bëgg lépp suñ borom defal loolu kawe sa njot te nga bokkoog mboolum jullit waaw taay foofu nga toll ci histoire boobu de mooy ñëwuk maam maaram ci Bawal jaale si sa maam Malamine Sarr ndax yow histoire yooyu war nga cee mën a amub takk nag ndax Malamine Sarr moomee sa maama mosumul Anta Fall moomu dalal maaram sa maama kon nag histoire boobu am nga ci ay wàll daal macha allah ndax sababu ñëwug maam maaram ci Bawal mooy jaali si maam Malamine Sarr nag ak maam Maxtaan Ndumbe Jóob kokki ak maam maaram ñoom dañoo bokkoon jenn daara muy daaray maam Masamba Caam ca Caameen defe naa Bakari maam Masamba Caam nag moom it daa bokkoon ci mag yi nga xam ne boroom xam-xam la woon ñu bari jaar nañ ci moom waaw comme ni daaray cosaan yi nekkee woon fi rek lu mel ne Pire lu mel ne daaray Kokki yeneen daaray Ñàmbur yi ak Mbaakol yi ak réew mi xam nga yàgg naa am ay magi xam-xam moom la ci mag ñooñu la bokkoon loolu sababu seen xamante foofu la ba li fi xew-xew fi ba maam Malamine Sarr ñu boom ko ci diggante mag ak dammel teeñ Amari Ngoone Ndeela waaye boo toppee taarix bi maanaam ma bañ a guddal histoire boobu na xam nga da di histoire bu xaw a yaatu ci biir ndax Kajoor ak Bawol da cey dugg ndax booba ay xare am na ci réew mi Lasukaabi Ngoone Jéey mi nga xam ne mooy géej bi njëkk a falu nekk teeñ nekk dammel moom bi muy génn àdduna dafa séddale réew yi yaar aw xeetam néeg Isa Tendi Wejji Sill ak néeg Kumba Jaariñ Déngal Wejji Sill ñaari néeg yooyu la jël di ñuy ay bokkami xeet bëgg bu fi jógee aw xeetam di yilif réew ñaari réew yi ne ne néeg Isa Tendi di moom Kajoor néeg Kumba Jaariñ di moom Bawal bi mu fi jógee nag ay xare am na fi géej gi xeex nañ feek Maawo Mbàcc Sàmbu Dorobe ba xeex nañ feek yeneen i néeg yoo xam ne daal nanguwuñu woon loolu la Maawo Mbàcc waxoon rek ba Lasukaa bi bàyyam di wax loolu mu ne ko bàyyi booy dem demal rek waaye boo fi jógee moom nguur gi fetal la koy jox ker ku ko bëgg moom loolu la defit génn na géej gi ay yoon waaw xare loolu nag dafa rogalaat ba ci waxi ñëwug maaram geeg maam Malamine Sarr rek boomam geeg yëpp ndax jamono ji nga xam ne booba Makoddu Kumba Jaariñ Faal nga xam ne moo nekk teeñu Bawal nekk na ko ba 1777 defe naa ba wala 78 bi mu fi jógee nag la ko Amari Ngoone Ndeela Kumba Jaariñ ab jarbaatam ñu bokk néeg Kumba Jaariñ daal di donn waaw fekk ne Birahim Fatim Penda moom bokk néeg Isa Tend moom moo nekk dameelu Kajoor
Birahim Fatim Penda nag xam nga sëriñ si xeex yi ñu fi xeexoon nag ceddo yi ba yenn buur yi tuub ak yooyu Birahim Fatim Penda moom daa tuuboon jamono révolution torodo boobu noonu xewoon Fuuta. waaw moom bokkoon na ci damel yi tubaab ba tubaab yi dañuy bind ne Birahim Fatim Penda ab damel sëriñ la moo tax ak njabootam sax ak ñi mu bokkal dañoo mujj sëywaat ci sëriñ boobu ku jël ne Lat Fatim Penda doom ñu ñuy wax kii Fal Fatim Penda ak Lat Fatim Penda Isa Fal Fatim Penda doom ja cëlla la ñëwoon sëy si fa la am Fatma Silla Isa Fal mooy Lamine mooy maam Lamine Cissé maam Silla moom cëlla boobu da ngay gis jeexit googu moom dafa mujj nekkub sëriñ. Amari Ngoye Ndeela nag moom moo nekkoon teeñu Bawal 1778 ba 1786 86 nag la ko nijaayam Birahim Fatim Penda jiin ñëw xeex ak moom Bawal génn ko fa mu dem Waalo yàgg fa nag jamono jooju nag boo xoolee histoire ak archive yi ak li ci tubaab yi bind jamono ak liñ wax ci waa Mbàkke ak magi Mbusoobe yi ne 1780 lañ sanc Mbàkke kon da ngay xam jamono ji nga xam ne Maam Maaram mi ngi ñëw ak jamono ji ñi boom Maam Lamine Sarr ay année 1778 79 ba 80 lay doon bokkut ak li ñuy nettali ne Maaram ginnaaw xale yi cax réew yeeg Paaloor ak Bunxooy 1795 ci lay ñëw te at yooyu la Maaram génn àdduna kon mënu cee ñëw loolu tamit am na jamono joo xam ne rek sëñ Mbàkke Abdourahmane ñu ngi ci doon waxtaan ak yeneen xam naa waa kuréel yi nga xam ne ñu ngi gëstuwaat ngir bindaat muy histoire yu yoon weeg yu bëri ñu ngi ci doon waxtaan ñu doon wax ci yooyu ak erreur datation yeeg yi ci archive yi wax ak ñi nga xam ne nag la seeni maama dalaloon Maaram bi muy ñëw lan luñ ci xamoon kon ci tënk maanaam Maaram moom Maam Lamine Sarr mën ngaa jàpp ak boobu 1780 79 80 at ma ca tegu nag ca la Maaram ñëw bi mu ñëwee jaale si ko nag jógee Jolof ma nga fanaan Ñaxal te xam nga booba Maaram taawam bu jigéen na ngay sëy ca Maam Njàmbe Xuri Jàlla Jaxate ca la am xaale ma soxna Mbàkke mii ak Ibra soxna Mbàkke ak Absa soxna Mbàkke nday xaali ma jaxate kal xaale ma xam nga moo jur ñu bëree bëri waaye mën nga ci génne Alsaan Fatima du mbiru mi jur xari Gumba Jaxate mu jur soxna Binta Jaxate mu jur Sëñ Muntaxa xalif général des mourides booba doom ju jigéen ma ngi ko maye ma ngay sëy Mbakol waaye boobu mu nga fanaan Ñaxal ñii dañuy wax kër ma sumbul Fatma Alsaan la ñii ma sumbul Anta Gaye ma sumbul Ndaak Faal waaw muy Ñaxal Caafura wala Ñaxal Géey rek kër ma fàtte Aram Sàll boo déggee sëñ Musaa Ka day wax mbokki Ñaxal ñoo ko booleeg mbokki Saate ndax booba it ci li ma jàpp muy histoire xam nga Maam Lamine Sarr nekkul wax joo xam ne mën nañ koo saxal waaye am na ñu bëri ñu ne ndeyam bu dëkkut Saate it ay nijaayam fa lañ dëkk waaw loolu jaxasoo googu xam nga ba léegi mi ngi am yoo xam nga ci dara ci diggante Caare Njeem ak Saate ci ay ak bokkoo ak sëy ak ku mel ne ay waa sew xay ak tund woowu daal doomi soxna yi dëkkee tund woowu waaw loolu xam naa mën naa mit jaale yooyu ak it xam na ne Ñaxal ak Saate benn lañ te buy ñëw foofu sëriñ yi nga xam ne daal mën naa jëflanteeg ñoom te boobu am nañ doole jamono jooju te jege nañ teeñ ak niti nguur yi ci ak jëflante ak bokkoo mën naa am jaar ci ñoom mooy gën a yomb loolu tax sëñ Musaa Ka ne mbokki Ñaxal la ko booleeg bokki Saate ba muy ñëw nag mu ngi wàcc Guy Fukki Sër nag mooy boo koy seet fi mu ne mi ngi nekk ci bëj gànnaaru Baqiya daa mel ne nee nañ année 80 70 80 ci la guy gi daanu guy googu nag daa rëyoon lool daa nañ fa def nag yëf yi ñaan ak yëf yi cosaan yu yàgg ya foofu nag kërug saamaam sëñ Saate ma jëbu la woon ka ñuy wax sëñ Saate ma jëbu borom Guy Fukki Sër mu daa wax lu guy rëy am naa lu ko wodd boobu koddaay jafe na
foofa nag kërama woon. guy fukki sëru googu nag fala maaram wàcc ba mu wàccee nag bañ wàccee yëglu xam nga boobu booy ñëw ci am réew doo ñëw rek yor say fas rek wala nga dox rek dugg si ak mbooloo déedéet da ngay yëglu ci ay jaraaf wala ci sëriñ yi nga xam ne ñoo daa nekk sëriñ làmb yi nga xam ne ñoo daa xool yor frontière yi nekk tamit ñitu ci nguur gi la ñuy bokk rek boo koy seet wala saax-saax yeeg alkaati yeeg xeet di nit yooyu ñoom foofa ngay wàcc boo fa wàccee nag soo ko yëglu ñu xam foo jóge fu luy say sabab bu dëkk ci réew mi ñu soog laa mën a identifier xam la buur doo jékkee-jékki rek xam nga yegg ci moom day mel ne nga bëgg a dem yegg ci Jomaay président Jomaay Fay wala ku mel ne moom wala ngaa yegg di nga jaar ci ay nit loolu noonu la nag te booba xam nga sëriñ ab sëriñ na koy dalal ceddoo koy dalal am ñeeñoo koy dalal loolu moo doon réew mi ba mu ñëwee nag lañ dem ànd ak waa ñaxal ak ñu ñëw si nag fanaan si saate biñ fanaanee nag dem jaale ji Maam Malamine Sarr saafoonteeg Amari Ngoone Ndeela ba Amari Ngoone Ndeela nag sabab bëgg mu dëkk si Bawal xam nga noonu nga ko nettalee ba mu tànn Ibrahima Awa Ñang mu ne ko déedéet ak ba jël Cerno Farimata yaakaar naa ne noonu la demee waaw booba nag saate moom xam nga da doon réew moo xam ne dëkk boo xam ne dafaa yàgg foofu xam nga saate boo ko déggee ci waxi Mandeng mooy dëkk bu rëy dëkk bu ñu fortifié mooy tata daal wala séeréer dëkk bu rëy la koy wax saate wala saaxo am na tur buñ koy wax dama ko fàtte xamoon naa ko foofa nag dëkk bi nag dafay yàgg ndax bañ koy sanc ñoom xam naa ne dañuy wax ne juróom-ñetti téeméeri at yi moom weesu na ko di dem ndax booba ba ñuy sanc dëkk ba bañ koy sanc booba seen maam yi ñuy wax Xayamanga Siise nga xam ne mooy buuru Bawol bi fi njëkk moo sanc seew xay googu xay gi ngay dégg ci seew xay ci Xayamanga la jóge xam da nga xam ne kon yooyu dëkk yu yàgg la seeni junni at li ci des bëriwul dëkk yu yàgg yi njëkk ci Bawol la boobu nag Mandeng yi ñoo sancoon dëkk yooyu ndax dañoo wàcc booba Bawol ndox mi bëri na am na bras fleuve yoo xam ne ak kii dex yoo xam ne dañuy lënkale Bawol ba jëm waalo dugg gànnaar gi muy wagadu googu nag la famille yooyu wàccoon taxawal ay nguur booba lañ sañ ci dëkk ba nag boo gisee maanaar may maanaam fañ daa suul buur yi njëkk ya nga xam ne dañ koy mel ne néegum ñax buñ dëppal la daal di koy suul suuf ba mu yëg ca kaw ba mel ne aw tund mu ngi ci tool yooyu rek tooli saate yeeg tay ba ñang ak xeet wi dëkk yooyu ay gànkaak tund wi waaw tund woowu nag la ñuy wax tund laa nag ci Bawol la bokk te ñu njëkk ya nag ñoo daa yilif foofu laa nag biñ demee ba ci biir ci teeñ yi ñuy wax maam Jimig Jilaan Juuf nga xam ne mooy maam yi Amari Ngoone Sobel ndax Sobel Juuf mi jur Ngoone Njaay kon ñun ñi sëtu ci Amari Ngoone Sobel yëpp sëti teeñ Jimig Jilaan Juuf lañ ñooñ nag ñoo mujjee féetewu tund laa di koy yilif ñu koy wax Bëlsin laa Juuf lay sant mooy de boo déggee ngaa boog day sa ngoog dëkk yooyu yëpp ay bungooy ay làmbaay dëkk yu bari yu war tund woowu ay calaw am nay suuf yu bari ñoom ñoo ko yilifoon ba sin laa nag ñoom balaa dànkee xew bàyyi kii Juuf maar kii nga xam ne bàyyam nekkoon na chef de canton bu mujj ci laa nettali na ma ko nee na ma jamono balaa dànkee jot ñi sant Juuf ànd nañ ak sa maam yi sant Silla xam nga dañoo riiboo woon ndax ñoom bañ daan dégg ne ñi sant Juuf ba ñuy ut nguur daa am rab wuñ doon dàq di koy dàq nag xam na rab wa dama fàtte tur ba nga xam ne dañ ci def lu ñaan pour falu bañ dàqee rab wa nag mu dugg biir saate am séeréer yuñ daje séeréer yi ne leen lii ma lay wax na xam nga juróom-ñaar téeméeri at yi war naa yàgg ndax booba damel amut Kajoor la ma na fa ne Bawol téeñe fa ne te teeñ gi li la koy jox néegum day la muy néegu wagadu
waxees nañ ñi am na yeneen néeg yu fa falu muy néegub aawil bii nga xam ne ñoom sëñ Saaliw ci lañ bokk ak néegub géewul wax nañ ne mës nañoo falu bawal ci bawal gu njëkk ga waaye néeg daal moo daa joxe bawal du kër baay ñi sant Juuf nag biñ ñëwee dañoo takk ci néegu wagadu loolu moo lañ ci dugal yeneen sant yi ngay gis ñu falu yëpp ne ndaye leen dugal jigéen na lañ ca dugal bañ dàqee rab wa nag rab wa dugg foofu ci dëkk bi ci saate xam nga kon dëkk ba yàgg na kon ndax booba ñoom fekk nañ ko fa séeréer yi nag ne leen foofu de ab dëkk la boo xam ne ay sëriñ a fi dëkk bu dee li ngeen ni bëgg di koy ñaanlu boo leen fa demee ñoom buñ leen ko ñaanalee amaana di ngeen ko am biñ ñëwee nag lañu riiboo nag ak ñi sant Juuf ak ñi sant Silla ñu ne lu saate teg loxo laa tegg na ca loxoom lu laa teg loxo saate tegg na ca loxoom loolu mooy riiboo bi riiboo ak cosaan maanaam nag ñi sant Silla nag nekk seeni sëriñ moo demee tund woowu ay ndongo saate Juuf ndongo saate Njaay ndongo saate Jóob ndongo saate goo dégg rek sëñ saate lañ ko tuddee booba ñoo doon seeni sëriñ ñoo leen di ñaanal ñi ciy dugg ci diineñ ci ñoom lañuy jokk ci ci niñ ko mën a wax ci jamono jooju loolu moo doon relation yi nag ba fekk comme ñoom suuf soosu yàgg nañ fee dëkk nga xam ne li commencé déeg ci la mi ngi diggante ba ngaa jëkk ciise déeg ci la dañuy wax ne maam yi biñ jógee Tekruur fa lañ wàcc ak seen almoodo yi almoodo mooy ndongo daara fa lañ doon jàngale alxuraan it xam nga kon daara ju yàgg la daal juróom ñetti téeméer at yi mat na moo tax dégg ba léegi kenn du fa tuur ndox kenn du fa tuur sobe waaw daal ku ko mës a def di nga am lu la dal ndax daa nekkoon bërëb bu sell boo xam ne dañ fa daa jàng alxuraan di fa ñaan te boobu xam nga diine tumaranke na lool ci réew yi ak àdduna bi waaw noonu loolu foofa nag la suuf sa commencé de ci la ba guy fukki sër mooy guyuk sëñ saate mu jëbu ga mooy baj gànnaaru bàq yi armée du bàq yi boo fa demee boo waxee ña ko xam ñu yóbbu la fa ay foofa loolu doon suuf sa looloo tax na ku mës a ñëw ci tund wi di doomi soxna day naan la demal ci sëñ saate moo yilif foofa lu commencé suuf soosu ba guy fukki sër te ab sëriñ la ne yow mu ñi sant waa kànke yi ngay dégg ñoom it ba ñuy ñëw ñoom it daanaka seen juróom benn téeméeri at mat nañ ko ci tund wi biñ ñëwee sëñ saate ñi sant si laa leen dogal suuf jox leen ñu ak ay tool ñu dëkk fa ak yeneen famille maaramit looloo ko fa indi ba mu ñëwee nag ñu dem jaale ji Maam Lamin Saar ba sabab dëkkulu fa ba bëgg a dëkk ba Amari Ngoone Ndeela dañ ne ko dinaa la booleeg bër siin laa ñi ma ne maam ñoxo si ga Juuf ay sëtama ngay sëy suñ kër ndax sëñ saate ma jëbu mii na ma lay wax moom lañuy wax sëñ saate ma jëbu sàmbalaw bi bu yàgg ànde moom néeg ndayam mooy bër siin laa moom mooy néeg ndayam dañoo jaxasoo maanaam boo ñi dëkk saate ñëpp ay sëti bër siin laa lañ ba léegi boo demee suñ kër ay sëti bër siin laa fa ne mosoo gi soxnaam suñu yoroon suñuy wax Aram Bakkar Mbóoj Aram Bakkar Njéeme Jóob Isa Tend Juuf ma ko jur sëtu bër siin ñoxo siga Juuf lañ ak laj ko du Njéeme Juuf muy bër siin laa waaw ñoo bañ ñëwee nag ñu boole ko bër siin laa dana ko li nga sàkkoo am ci suuf foofa de saatee ko yilif te ab sëriñ ña koy dalal ci la ñëw nag ci sama maam ma sumul antafaal silla nag daal di koy ànd ak mu fanaan fa ba xëy suba ànd ak ndongo daara yeeg ñam yilifoo nag waa tund wi ñu sancal maam maaram juróom-ñaar fukki buntu kër loolu mooy sancum Mbàkke waaw ci àllum ñaraxlaan booba it maam Ibra Jeele Ka jóge na kànka doon ut fu mu bayee ak fu muy jàngale alxuraan ba foo xam ne fu wéet la ca la ko Masumul Anta Fall si la joxe suuf sumu dëkk moom it ñooñu nag ñoo daje ñu jox suuf sa maam maaram bañ ko joxe nag waa Mbàkke sax daanaka galak saate lañ ko daa fayee ba ci jamono Ibra Nguy ak Bàllu Nguy Mbàkke moom mujjee
moom Ibrahima Awa Niang moom moo ne du fay galak kër nijaayam ndax xam nga Nguy Sylla moo ko jur mooy jigéenu sëñ Saate Mousso gi ñoo bokk ndey ak baay. waaw loolu mooy taarixu sanc Mbàkke moo tax sama bokki Mbàkke yi dinaa leen wax ne sëñ Tuubaa de yàlla defal na ko ñëpp ko bëgg a liggéeyal ñëpp ko bëgg a teral waaye nag ñun yéen ñi sant Mbàkke wu ci tund yu moom doom yi sama doom yi bàjjen yi ci bëri daal dinaa leen wax loolu moom su ma leen bëggee kii yéen tund yu moom ñoo leen fi njëkk a teral teraanga jooju nag lu fi yàgg loo xam ne dañ ko daa def mag ñi di dalal di jox nit suuf yaatal nit loolu xam nga ci suñu maami ceddo yi loolu dañ ko daa def loolu noonu ak teraanga goo xam ne dañ koo donn woon mag ñi loolu nag mooy taarix gi nga xam ne moom ngay laaj ci li ma ci xam te mën koo tënk ma sumul Anta Fall Sylla moomu nag moo jur sëñ Saate ma Sylla Tabara Fall mu jur sëñ Saate ma Soogi mu jur ma jeng jur sëñ Maam mu jur sama baay ma sumul Anta Fall Sylla moom it moo jur ma Sylla Tabara mu jur ma sëñ Saate ma Soogi dorobe ba mu jur Faati Binte Sylla mu jur Atta Sylla Atta juraat sama baay ma sumul Anta Fall moom yi moo jur sëñ Saate ma Jama jur Faama Jama ak Sadio Jama Faama Jama nag Sylla dorobe ba moo jur moom lañ joxoon maam Baara Sadio Ba nga xam ne moom ak Sadio Kan moo ko jur ak Aysa Kan mu jur maam Balla Aysa bokk ndey ak baay mu am ci fat Mati Baara Ba Mati Baara ñu jox ko sëñ Moussa Ka ca yaañ ka mu ci sëñ Moussa Ka mu mag moom ci Masamba Mati Wàkk Mati ak Fat Daam Ka nag moom lañ jox sëñ Sàmb Tukulóor Ka mi nga xam ne soxna Géey Kan moo ko jur ak soxna Anta Sali Kan ñoo bokk ndey ak baay ak seen càmmiñ Ahmadou Binta Kan Masamba soxna Géey Kan jur leen ak Binta Sekk ca Paal Sekk ci néegu siin waaw loolu ñooñu Faddaam Ka nag moo jur maam Cheikh Ka Saalum waaw Sadio Jama nag moo jur Kumba Yibi Sadio Jama moo jur ma gàmm Kumba Yibi Kan muy taaw Ahmadou Binta Kan càmmiñal soxna Anta Sali Kan Sadio Jama it moo jur Fatma Fall Sadio Jama ca Pire Sadio Jama Sylla Fatma Fall Sadio Jama nag moo jur Jayla Ka moo jur Ibla Jayla Ka ñaan ak Xarjata ñaan ñooñu ñi ci sëtu sëñ moo ñàndam Jóob ak sa bokki càqam yeeg ñoom soxna Sooda Jóob ak sëñ Amadou Maxtaar mii Ibla Jayla Ka ñaan moom ay sëtam xam nga ko benn sëñ Abdou Hakim ak ñoom sëñ Mbàkke soxna Loo néegu geet boobu ngay dégg ab sa baleeg joojo ñooñ ñëpp ci Jayla Ka lañ sëtu Jayla Ka moomu nag ci seen kër baay nag Jayla Ka moomee la Fatma Fall jur Sadio Jama Sylla jur ko Sadio Jama ak Faama Jama ak sëñ Saate ma Jama ñoo bokk ndey ak baay bokk ak ma Sylla Tabara benn baay ñooñu ñëpp nag sëñ Saate ma sumul Anta Fall Sylla mi dalaloon maara ma leen jur ma sumul Anta Fall Sylla it moo jëloon Asta Siise ci néegub dorobee mi bokk ak Safiyatu Siise fàtte naa keneen nga de kay maami sëñ Abdou Xuddoos Maram Ball Syll ca Daaru Muxti ñoo ñetti jigéen ñoo bokk ndey ak baay Asta Sylla nag moo ñëwoon ci ma sumul Anta Fall Sylla moo am fan Ndaak Sylla moo jur Aysa Jigal ñu jox ko Lamin Xari Jaxate moom Xalifa Fatma Jaane Sylla mi bokk ak dara man ndey ak baay mu am ca Buubu Aysa Jigal ak ma Jama Aysa Jigal ak Móori Aysa Jigal ak seenub jigéen Kuré Sylla Aysa Jigal Buubu ak ma Jama nag Buubu Aysa Jigal la jur Móori Aysa Jigal la jur Njaga Anta Xalifa mi ak Buubu Anta Xalifa mi jur Tafsir Buubu Sylla mi nga xam ne moom la sëñ Tuubaa ne woon yëlimaay njaareem moom lañ def ci penku almeer yi
ak Njaga Anta Xalifa mi jur sëñ Maam Lay Fu mi jur sama baay Njaga Silla mi fi jóge woon ñooñu ñëpp sëti ma sumbul Anta Faal Silla mi daawaloon maaram moomu lañ. lu yaatu la daal mu Kura Silla moomee nag nga xam ne ay sa jigalu ko jur ay sa jigal Ndaak Silla ma sumbul Anta Faal Silla sëñ Saate Kura Silla moomee moo jur Batoor Jaane Kura Silla ak Jaane Jaanek ak Yaasin Jaxate Jaane mu jur Xujaram Silla mu jur sëñ Balla Faali Jeng mi nga xam jurit Yaasin Jaxate Jaane it moo jur Mberu Jeng mu jur ma woon Mberu mu jur ma surang mi jëli woon plan jumaa ji moo jurit ma woon Mberoog Amina Mberoog Mati Mberu waaw ñooñu ñëpp daal. Binta Jaane moo jur Xari Njaay Jeng ca Mawar Aminata mu jur Anta Ñaan Xuma mu jur Baye Gallo Mbay Daaru Xuddoos Binta Jeng moo bokk Xari Njaay Jeng moomu mooy maami ñoom sëñ maam moomi Buso mi sëñ sooy bu yoroon mi waajuru ñoom soxna maam Xareek ak ñoom sëñ Fàllu sooy bopp ñooñu ñëpp boo leen toppee daal ñu ñibbi ci waat ci sama sumbul Anta Faal Silla moomee kon gis nga dalal gam dalaloon mbaaram ay sëtamit ñu ci bëri sëti mbaaram lañ kon ku booy def lu baax rek def ko te yàlla tax kon nag mag ñooñi yàlla na leen suñ borom fay gi nag fay na leen ci nañ jëflante ak sëñ Tuubaa fonk gam leen fonkoon ak liggéey ba ñu ko liggéeyal te mu gërëm ko te lépp di liggéey boo xam ne génnut diine génnut charia ak sunna macha allah. kon ñu ngi lay sant bu baax sëñ Masamba yow moomu di sëtu Jeynaba Silla di sëtu ma sumbul Anta Faal Silla yow it macha allah jërëjëf waaleykum salaam wa rahmatullah. waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. laa lay xam lu askan ak meen noo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di jaajëfal sëriñ Xaadim Silla ci xam-xam bu bari bi mu fi sotti di siyaare sëriñ Fàllu Silla ak sëriñ Abdou Assis Diagne daa mel ni yéen ñooñu lañ fekk ci buntu bi ñuy jël nuyoo bi di ko teg ci seen loxo ngeen jàlle leen ñu ko ci mboolem kilifa yëpp rek di wax ne sëriñ Xaadim Silla sotti nga fi xam-xam bu bari naa lii moom dinaa fexe mu yaatu lool ba groupe bi WhatsApp yu mag yi yëpp su ma ko montage daal ñu fexe mu jàll fa ndax histoire bu riis la te histoire bu mel nii tamit mën na di fàttaliku ndax bis bii ñu dëgmal kat bu histoire bi amutoon tamit kon yaakaar naa mbir mi mën naa bañ a demee nii kon mën naa nekk Sëñ Tuubaa buy feeñ mën naa ñëwee ci beneen côté bu bokkut ak côté bii ndax li tax mu ñëw Bawal dëkk fi bokk na ci sabab yi ko waral mooy maamam ju tedd ji di maam ma Xaram Mbàkke te bàyyi woon na xel tamit dëkkam bii di Mbàkke Bawal bàyyi woon na ko xel ndax bàyyi xel mooy bi mu wootee yoonu murit rek nga xam ne lu toll ni yoonu murit mi mu rëyee alors ça va waaye dëkkam bii ñuy wax Mbàkke Bawal bi mu sosee yoonu murit rek dafa daal di bawoo Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawal kon sëñ bi bawoon na xel Mbàkke Bawal bawoon na xel dëkku Maam Maara Mbàkke bii nga xam ne waa Saate ñoo ko jox suuf sax noonu la sëñ bi bàyyi woon xel tamit ñi nga xam ne nii ñoo askanoo ci Saate jëm Ñaxal ak li ko wër ak lépp nga xam ne genn bokk la waaw ñoo bokk benn xaddinaan bi loolu moom ma ci xóotal ndax loolu sëñ Xaadim moo ko gën a maîtriser ndax sëñ Xaadim moom kuy xam boppam moo la gën a xam boppam loolu nag moom dafa maa neex muy nit ki moom nga xam sa bopp ba kenn du la jàngal sa bopp waaw mën nga umpule leneen nag waaye nit ki moom fi nga bokk da nga ko war a xam ba kenn du jógee ca àll ba di la ko jàngal te loolu xam-xam bu bari bi nga sotti fii wane na ko
waaw xam-xam bu bari bi nga sotti si wane na ko. waaw sëñ Xaadim dama ne woon dama koy teewlu ba mu jeex ma soog a dugg soog a def samay commentaire waaye am na solo lool te histoire bi day fa doon histoire boo xam ne nii boo gisee ma laaj la ko li kenn ku ne yaa gën a xam sa waay ndax naa ne danga ci li ma ci yitteeloon rek mooy danga ci sotti xam-xam bu bari te xam-xam bi nga ci sotti tamit kenn ku nekk dana ko mën a jariñoo waaw ndax yow moom wax dëgg yàlla da ngaa tabe lool ci sa xam-xam waaw tabe ci sa xam-xam moom def nga ko kon nag yàlla na yàlla sàmm la rek guddal fan yi wéral cër yi waaw ndax histoire moom day histoire bu riis boo xam ne nii gannaaw yàlla mënu ñuy waxtaane Serigne Touba bisam bi di jub si te histoire bi mënul dikkaale waaw waxtu wu ne day mën di ñëwaale ndax Maam Maharam Mbacke dafa bokk ci ni Serigne bi ni yàlla waajalee Serigne bi Maam Maharam Mbacke da cee bokk waaw da cee bokk ci wàccaay wi ndax mooy ki njëkk a sant Mbacke koo xam ne nii mën nañoo wax ne kuñ bàyyi woon xel la ci réew mi mu bari barke lool te loolu li muy wane mooy waajal gu yàlla di waajal sëriñ bi ndax moom sëriñ bi da koo jege ndax moo jur Maam Balla Aysa mu jur Maam Mor Anta Sali waaw ndax sëñ bi day baayam day maamam day doomi mag Maam Balla Aysa day doomi mag ndax Maam Balla Aysa mooy jaatu Maam Maharam Mbacke moo tax sëriñ bi moom soriwu dara Maam Maharam boo nee sëriñ bi Maam Mor Anta Sali Maam Balla Aysa Maam Maharam waaw boo xoolee daanaka digganteem ak Maam Maharam ñeenti génération la waaw muy moom ak Maam Mor Anta Sali ak Maam Balla Aysa ak Maam Maharam muy ñeenti génération waaw waaye am na solo lool waaye nag histoire bi tamit kenn mënu koo waxtaanee te doo ci boole tamit waa saate waaw ndax booba comme ni ko sëñ Xaadim waxee rek loolu mooy li am ndax booba ñoom ñoo doonoon kilifa yoo xam ne ay kilifa yu mag lañ ci réew mi ñu bàyyi leen xel ku toll ni Maam Maharam nag mënu fee ñëw di jaal si ma Lamine Sarr di romb dëkk bu toll nii waa saate wala muy romb ñaxal te xam naa ne tamit loolu sëñ Xaadim si la di junju dama ko nanguta dama ko munta saxal ndax man ma Lamine Sarr mooy sama maam direct ndax moo jur Maam Daro Sarr moo jur Massar Mati moo jur Soxna Fat Sarr mu jur sama yaay waaw man noonu laa setoo ci ma Lamine Sarr waaye man moom li ma jàpp ne Maam Maharam ñaari mbir a tax mu jaar ñaxal ak saate benn ñoom ay kilifañ lañ la woon kenn mënut a dugg si ci réew mi te doo jaar ci ñoom wala ñaareel bi tamit Maam Lamine Sarr doonoon seenu jarbaat ndax histoire yi ni jot a amagun ci ay ndéggin daal ni saate dañ jaaxasoog Caarin Jama day mel ni Maam Lamine Sarr ndeyam saate la dëkk ndax am na ku ñuy wax Maam Canaba Silla waree na saate wàcc Caarin Maam Canaba Silla moomu nag li may dégg ci histoire dañoo wax ne moo jur ma Lamine Sarr ndax dañoo wax ne Maam Mbërgu Kanji ak Maam ma Yaari Kanji ñoom dañoo dem dabu ji seen nijaay waaw ñoom dañoo dem dabu ji seen nijaay ma Lamine Sarr la waral ñu dëkk ñu dem dëkk Caarin Jama dañoo wax ne ma Lamine Sarr moo doonoon seen nijaay te kon Canaba Silla moom da ngay gis ne bi mu wàccee Caarin Jama am na fa ku ji wax Marema Sarr waaw Marema Sarr ak Demba Canaba ñaar ñooñu lañ ca jot a xam Marema Sarr ak Demba Canaba mën naa nekk tamit ka ko ñetteel mooy ma Lamine Sarr waaw mooy ma Lamine Sarr mën naa nekk na ma Lamine Sarr moomu mën naa nekk na moo ko ñetteel waaw moo ko ñetteel waaye nag comme histoire comme maa ngi koy gëstu te amaguma ci lu ma leer moom du ma ko saxal waaye rafet njott lool daal na ma Lamine Sarr moom ay nijaayam dañuy doon saate ak ñaxal diggante boobu la koy doon kon day mel ni Maam Maharam jaar gam fa jaar ñaari mbir ko waral buñ demoon ba gëstu sax ne na man la doonu ñu ay nijaayam tamit ñooñu ay kilifa lañu woon kon dugg si ci réew mi te mënut a ñàkk bañ a jaar foofu kon ñaari tànk yooyu da ngay gis ne lu nekk ci mën naa nekk rek ñoom ñu doon ay nijaayam ndax Canaba Silla moom la ñuy werante ba xam moo jur ma Lamine Sarr wala déet waaw muy Canaba Silla ndax Canaba Silla moom moo jur Marema Sarr nag moom ci jëmmi boppam nag moo dem sew xay am fa Maam Mbërgu Kanji ak Maam Yaari Kanji waaw Maam Mbërgu Kanji nag ak Maam Yaari Kanji nag ñoom ci seen jëmmi boppam nag Maam Mbërgu man moo jur Maam Sini Mbay Kanji waaw mi nga xam ne moo jur ba tey Soxna Fat Sarr mu jur sama yaay boo xoolee man daanaka ni ma génération bi ma sëtoo ci ma Lamine Sarr daanaka génération boobu laa sëtoo waat ci Marema Sarr moomu kon da ngay xam ne kon Marema Sarr ak ma Lamine Sarr mën nañoo bokk ndey ak baay
waaw ni ma sëtoo ci Mariama Sarr ci même génération noonu laa sëtoo ci Malamine Sarr même génération kon da ngay gis ne Mariama Sarr moomu ak Malamine Sarr mën nañoo bokk ndey ak baay te xam nga ne Thiénaba Sylla moo leen jur waaw waaye jërëjëf sëñ Xaadim kontaan nañ lool am nañ kontaan te lool suñu xol sedd na guyu. waaleykum salaam sëñ Massamba jërëjëf yow mi nga xam ne yaa sàkku leeral gi xam naa da ngeen rafet njort ci ñun rek waaye histoire yi am nañu ko ñu ko gën a xam foofu waaw macha allah waaye da di histoire ba mu solo loolu nga ko waxee te bokk ci taarixu démbi diine réew mi bokk ci taarixu sëñ bu mag bi noonu nga ko waxee macha allah yàlla na yàlla nangu ñaan yëpp ñu bokk ko daal seede gi nga seede ci ñun ci bëgg xam-xam ci sonn ci te di nangu koo joxe te yàlla tax loolu yow kenn jiituwu la ci ak ñi nekk ci groupe bi ndax daanaka looloo tax ñu daje fi macha allah kon yàlla suñ borom defal sàmm mbokk gi kóllëre gi ba lépp luñ ci bëgg a liggéey suñ borom def ñu liggéey ko te ñëpp jariñoo ci mi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw sëñ mag bi de yàlla def na moom ci suuf soosu ci la gane àdduna Tuubaa it ab dëkkam fañ ko denc ci suuf soosu la bokk kon loolu ak cant la waaw macha allah Mbàkke Kajoor googu yoon wi juddoo it ci Loween la genn askan wi daal la moom kon daa xam naa sëñ Tuubaa yàlla boole na kook ñoom waaw kon nag loolu sant yàlla la bu baax a baax a baax a baax sant mag yu baax yu tedd yooyu réew mi yàgg naa ay mag yu baax a baax lañ naan sëñ bi daa ñëw gën waaye nag ak mbaax fekk na ko fi mbaax googu na ko tax ñoom ñooñi seenu njaboot rek mooy njabootu sëñ Tuubaa ba ci soxna Faj Ja Cheikh Moustapha sëñ Murtala ba ci soxna May mooy ñoom ñooñu rek benn lañ kon nag nañ ci sant yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax waaw maam Caari Njaw moom ak saate moom dañoo yàgg jaxasoo moom waaw boo ñëwee saate gi ñu wax ginnaaw Malamine Sarr ak Thiénaba Sylla moomu ngay tudd Njuga Awa Sarr ak ma Sylla Awa Sarr seen ndey fële Caari Njaw googu la jógee waxees nañ sax est-ce que du jigéenu Malamine Sarr bokk gi ndey ak baay bi moom wóor ma waaye baay gi daal mel na ñoo ko bokk Xujja Sarr mi jur Ibra Xujja Sarr moom bopp ak Yaasin Sylla Xujja Sarr mi nga xam ne moo ju sëñ Cumbuleen moom war Yaasin Sylla Xujja Sarr moom it Caari Njaw googu lañ ne fa la jógee kon seenu bokk daal yàgg na moom ñoom waaw loolu moom noonu la demee macha allah ginnaaw bi nga xam ne maam Malamine Sarr boom nañ ko nag xam nga nit ñi dañuy jaawale ñaari mbir da cee ne 1780 googu ma la wax jamono yooyu bi ñu boomee maam Malamine Sarr tundu laawoowu ak Bawol ñu bari jóg nañ ci ñaxtu ko waaye booba Amari Ngoone Ndeela am doole lool booba xam nga ab sëriñ ak ceddo muy ñoo xare ci doole ji ceddo yee ëpp doole ñoo gën a xam xare ca la rébellion boobu dañ ko dindi daal leeni faat ñi ci bëri xam nga loolu tax Caari Njaw tas ak dëkk yu bari tas nit ñi daal di tas ba lañ la ca tegu mooy ñu booba nag diggante boobu ca la diggante xare yooyu ñu rey yenn sëriñ yi ak xeex yooyu 1780 yooyu ba jëm 86 ci la Birahim Fatim Penda jógee Kajoor ndax moom ab sëriñ buur la sëriñ dammel sëriñ la woon bëgg na it dammee ñaari réew yilif Kajoor yilif Bawal ci lay ñëw nag wàllu si sëriñ si ba génne Amari Ngoone Ndeela nag bi nijaayam faatoo 1786 1790 jëm côté yooyu ci la ñëwaat bi mu ñëwaatee nag daal di réprimander sëriñ seeg taxawaatal nguuru maamam yi ndax boo sëriñ yi commencé am doole ci la xare yu mujj yi ñëw muy xare caax réew Paloor ba ci Bungooy loolu nag moom digganteem ak faatu maam Malamine Sarr fukki at ak juróom dox na ci diggante bi jaawle boobu nag la nit ñi xamul ci taarix bi ndax daf na xaw naa yàgg
te jaawle yi xaw cee bëri moo tax ñu bëri réer ci diggante bi nga xam ne xare yu mujj yi nga xam ne mooy Bungooy ak Cax Réew nga xam ne diggante Balla Faa Xujja ak Amadou Faa Xujja ñoom sëñ Pir Mamour Fall ak Siré Xujja Kumba Gaydel ñooñu ci xare yooyu ci lañ faatu Siré Sayib Xujja Kumba loolu mooy jamono bi Amadou Ngoone nekkee Damel Teeñ di xeexaat ak Sëriñ Si loolu du dig directement bi ñu reyee Maam Malamine Sarr fukki at ak juróom dox na ci diggante bi loolu yeneen xeex motif tamit amoon na ci mooy xare yi ak Sëriñ Si niñ bëggoon a fippu ak jamonoy révolution torodo beeg bi fi am maami Abdou Kader Kan ñëwee daanaka moo gën a indi sababu xare yooyu waaye du rey Maam Malamine Sarr gi ca pay ga ca directement ay at jox na ci diggante bi loolu nag dafa bëri ay jaawle yu bëri même historiens yi nga xam ne historiens yu mag lañ ñu xam leen jaawle nañ loolu ndax jaawle gi mooy amaana ña nga xam ne ñoo fekke woon mbir ya wala ña ca gën a jege gëstu ba ñu waree gëstu laayuñu ñooñu moo tax ak jaxase gu bëri am ci